salaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom benn ci Shawwal muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanuk bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyi al asqaam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyi al asqaam xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku seeti aji tawat du dañ di xuus ci yërmande yàlla ba keroog muy toog bu toogee it mi ngi nuur ci biir yërmande sunu borom ji xadiis bi Ahmad nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man aada maridan lam yazal yaguudu fi rahmati xatta yajlisa fa ida jalasa ixtamasa fiha rawahu Ahmad. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h25 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h39 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin